leen di fay yéen waa sunu info. ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci saa su ne ak doyloo bi ngeen am ci ñun di nuyu waa réew mi yëpp ak fu waay mënta nekk rek ci àdduna bi ñu ngi lay nuyu. waa loolu dama ci daan wax te dama ciy waxaat tey bee passé dañ ma ci bëggoon puus mais dama bañoon wax ci affaire Coupe d'Afrique bi comme benn waxtu Sénégal équipe bu xarañ la comme niñ koy waxee Alioune SALL macha allah coach bu baax la coach boo xam ne mën na yóbbu équipe nationale foo xam ne fu sore te buñ ko ci jàppalee rek dafay dem incha allah man loolu gis naa loolu te mu ne farloom ci équipe bi nekkul ci entraînement ci mystique tam yëpp da cee taxaw man loolu lu ma xam la te lu ma gis na te buñ ko ci jàppale rek bu neexee yàlla mu ne lépp mooy baax nañu bàyyi ñii di gas ñii di suul buñ ko bàyyi rek équipe bi mën a dem fu sore parce que xale yi dañuy évoluer ci seen équipe di dafa xarañ di fa def loo xamante ni mu ne àdduna bi da koy coow mais buñ ñëwee fii bëri bi day bëri waa ñii bëri seen biir mu ne loolu mooy moo leen di gàllankoor daal lu bari waa ñii nekk ci touche bi ñoom ñooy bañ ñi nga xam ne ñi ngi ci biir pour ñu dem mooy ñi nga xam ne yóbbuwuñu équipe bi duñ bëgg équipe bi dem pour ñu denc leen équipe bi mu ne bëre boobu tam li gàllankoor équipe nationale ci la bokk mais bu ñëpp boolee seen xol doon benn mu ne pousse gaal gi rek gaal gi lay dem ndax Sénégal loolu la laaj. waaw loolu yàgg na Sénégal loolu depuis ci seen gloire yu njëkk yi génération ñoom El Hadj Diouf yooyu am na loo xam ne tam leen topp la waaye dinaa leen ko wax tey loo xamante ni ñii ngi wax fii ñii ngi wax fee lépp loo xam ne def nañ ko rek mu ne turu yàlla dugg ci mu ne yàqu-yàqu da ciy yomb dañuy def effort rek Sénégal dina fubal moment bii nii am na ci loo xam ne dañ ko defoon ci famille omarienne yi dem ba ci biir jumaa ji def ci ay yàq-yàq wala def ci genre sabotage am na ñaan yàlla yoo xam ne liñ naan xol bu tàng doy na ñaan xol bu sedd doy na ñaan il faut ñu dellu sàkkuwaat ñaan ci bërëb yooyu bu ko defee ñaan yi gën a am doole ci ñoom ñu ne lépp loo xam ne xol bu tàng la woon ci luñ defoon rek mu dañ bu ko defee loolu yëpp mën a dañ nit ñi tam boole seen xol yi mu ne ñëpp bu ñu boolee ñaan rek di ngeen gis équipe bi dina dem macha allah xale yi mën nañoo fubal fu ñu nekk dañ fay wane seen njàmbaarte ak seen xarañte waaye mu ne loolu rek moo leen xaw di yàqal waaye macha allah Aliou SALL mi ngi def li ko war ndax sénégalais bu leen umpale ne moom bu defee classement am tey mbir mi ñuy critiquer keroog bu yàlla da koy may ndam mais après dañuy mujj noppi waaw parce que moom li muy def joueurs yi xam na leen baax ku ci nekk xam na fan nga mënee mais benn waxtu bu defee classement am ñoom ñu critiquer rek équipe bi dafay am victoire foofu fu ñuy dem ba ne classement am nii la moo tax toujours rek nañuy noppi nit ku nekk rek la mu mëne tailleur bi nañ ko bàyyee li mu mëne entraîneur bi ñu bàyyee ko lu mu mëne mais doo nekk ci touche bi di critique ki nekk ci terrain bi te li muy def rek lépp dañ ko koo sant. équipe Sénégal bi début bi dina ay match am dina xaw a difficile day nekk match yu difficile parce que damay gis seen marquage ci joueurs yi mu ne day nekk marquage bu serré marquage bu métti ak difficilement damay ragal tam benn moment ñuy jouer à 11 wala à 12 yaa ngi dégg équipe bi dina xaw a def manquant li tax toujours muy bëgg a def manquant parce que damay gis blessé yoo xamante ni mu ne dama leen di gis loolu du wàllu statique match mais dama gis loo xam ne loolu moom mooy am ci match bi parce que toujours dañu leen di ñit bu ndoxataal daal ci seen wàllu mbiru match yoo xam ne dañ ciy joué. waaw match bu nekk am na sacrifice yoo xam ne dafa war a génn man neew ma kenn ñëwal comme na ma. xamuñ ne yeneen équipe yi ñoom dañuy def ay sacrifice. waaw loolu moo am. fii nii amul égyptien amul kenn fi mu nekk ni mystique ñëpp a koy pratiquer ñoom bu ñu xamul loolu ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ko sikkal ñoom xam nañ seen bopp amul fuwaay di dox rek mu ne te doo des sacrifice parce que yow mi nekk ci internet bi gis nga ko rek Neymar Casamance mu ñëw ci bois sacré bi yor bëyam parce que fii nii sacrifice yi nga xamante ni mystique la ñëpp a koy def pour mën a avancer pour mën a dem parce que ku ci nekk tam da ngay fexe lay yóbbu kanam nga def ko pour sa liggéey xarañte gën cee mën a taxaw Zidane gis nañ ko fii Sénégal mu ñëw ay sacrifice am fii ku la teree def dara daal ma nga ca loola di ko def ba pare di la ko tere. Sénégal dina sori mais man gisuma leen ñu dem final waa dëgg neexul waaye gis naa leen ñu sori mu nekk difficilement nag la ñuy avancer day metti waa début bi day metti ci ñoom day metti lool mais fi muy demee ba neexee ba ñu espérer ne final dañ fay yegg mu ne dañuy taxawee foofu. waaw sacrifice de avant match yi lañ ko waroon commencer def man buñ ma sollicité def li ñu war a def dinaa leen jox sacrifice yi ñu war a def
c'est pas que da nga war a dem kaan rek toog jàkkaarloog joueurs yi parce que pour ñu yóbbu leen ñii ay marabu ñu yóbbu leen kaan c'est pas nécessaire li may gis moom mooy lépp loo xam ne war nañ ko def ci kaan bi ñun fii lañ war a toog di def sarax yi di ko def di def ñaani mais c'est pas la peine ñuy dem fële di jàkkaarloog joueurs yi parce que ñun fu ñu mënta toog rawaan nga yónni mu dem pour defal la li nga bëgg kon c'est pas la peine ñuy déplacé wu dem kaan. waaw loolu dama koy gis parce que bee passé ne li ñu defoon tam loolu la tànn ci ñenn nit ñi jël leen yóbbu leen mais fi seen bët di xool du foofu fi seen bët di xool du foofu mbir mi affaire de sacrifice la affaire de mystique la kon nañ ci def ce qu'il faut Sénégal am na xaalis nañu jël dugal ko fi ñu ko war a dugal jox ko ñu ngi ko war a jox ñu def li ñu war a def fii Ndakaaru la fii dëkk waaw mi ngi nii fi mu nekk nii ñun ñëpp ay sëtu lëg Daawur Mbay lañu parce que ñun ñëpp Dakar lañ juddoo dugguñu oto wàcc Dakar kon ñun lépp loo xam ne bëgg nañ ko di def rek rabu Ndakaaru daf ñu koy nangul kon lépp loo xam ne ñoom ñëw nañ ci ñun di ko sàkku ci ñun buñ ci jubloo rek loolu day antu bu neexee yàlla te lépp luñ ci gis tamit duñu wax lu waroog li nga xam ne loolu la ñu gis man sama vision loolu la te man samay wax neexul li ma gis laay wax du ma fi nekk di saam ay juróom ak ay fukk dama la lii la li ma gis loolu laa lay wax ne lii la boo ko nangoo loolu la ëllëg nga rëcc ne su ma xamoon lii wala su ma xamoon laa na may wax ay victoire diw wala diw ak diw na ma koy gisee noonu tam lay waxee kaan bi nu muy doxee bu ñu changé doxalin rek changement équipe bi changé mais joueurs yi ñi ngi def lu ñu mën mais mystique bi tam dafa manqué parce que ñoom fi ñu war a dem du foofu la ñuy dem. waaw man en tant que sénégalaise comme citoyen bu nekk loolu dama koy wax bi élection yi jeexee neewoon naa fii dañu bëgg a taal réew mi xam nga bu ma ko waxee man samay vidéo comme ni nga ko waxee rek man damay wax 1 an après ma wax des mois après affaire bi ñëw ñu naan ndaw si waxam dafa rëy wala li mu wax dafa rëy waxuma wax bu rëy man nekkuma site bu nekk ma dem fa wala képp su ma gisee yow sa amet kanam rek di wax ci yow ëllëg ma gis kii defuma chaque jour ma génn di wax damay xaar ba wax jot ma wax bu noppi jotee ma noppi boo leen ma ñëwee seet si aajowoo ma tam ma wax li ma war a wax waaye coowal pétrole lii mu nekkul loo xam ne dafa jeex mu ne nañu sàkkuwaat ay ñaan mu ne ñaan du doy na ci sëriñ si taxaw ñëpp taxaw ci mais lii ñi citoyen sénégalais yi li ñuy kaas tam mu ne lu dëggu la parce que am na ci loo xam ne bu luubee ci réew rek nañu seet luubal bi fu mu nekk parce que sénégalais itam duñu sonn bu ñu sonnee am na ci yoo xam ne il faut ñu def ko parce que nit ñaxtu moom nit ku nekk ci li nga moom rek ngay ñaxtoo doo ñaxtu loo xam ne moomoo ko te coow li du coow lu jeex coow lu yaatu lay doon ci Alioune Sall ak entourage am ak keneen ak keneen ak keneen ku ci dugg parce que lii nii population sénégalais bi ak bitim réew ñëpp ñoo xam ne ñu ngi dund rek doon sénégalais ak ñu dul sénégalais ñu ngi koy naqaru. te waaw loolu man comme li may wax rek muy mbër beeg muy politicien beeg muy joueur de football beeg man samay yëf damaa toog discrètement toog ñoom ñu ngi may gis ci réseaux sociaux yi. ñun dañ koy déglu ndax temps yii la passé toog nga fi ne ma journaliste bu mag dina wàññeeku. waaw dama ne la nitu àdduna bu mag dina wàññeeku nga ne ma ndax sëriñ la may déedéet du sëriñ xam nga Cheikh Béthio du sëriñ nitu àdduna la sëriñ Saliou da koo seexal dama la ñett mu taxaw na ñetti dese ñaar ñii. mu ne ay journaliste lañ waaye kenn ki nitu àdduna nga ne ma sëriñ la. waaw ma ne la nga ne ma président la ma ne la déedéet ma ne la nit ku mag la nitu nguur la woon xam nga Cheikh Béthio nitu nguur la woon. ba mu ca jógee sëriñ Saliou daf ko seexal ci kattanam ñëpp rafetlu ko mu toog toogaay bu rafet macha allah cuun ñëpp a ngi koy ñaanal àjjana firdaws parce que liggéey na liggéey bu rafet teg na jeunesse bi tam ci yoon defal na leen loo xamante ni seeni waajur tey yi leen jur sax mënuñ leen ko woon defal. tegtal leen defal loolu loo xamante ni macha allah suñu borom tey day kontaan parce que suñu borom moo njëkk a bëgg képp koo xam ne yaa ngi jubbanti doomu aadama di ko sab ci siraatal mustaqim parce que dama lay xamal tam Ahmed Cheikh Béthio ñu bëri xamuñ ko woon. waaw xëy na bi mu demee ba wane ginnaaw ñuy wane ay œuvre am na lu des ci la ñu bëri xam kan mooy Cheikh Béthio. waaw parce que man am na ñu ma xam ñoo xam ne macha allah ay taalibeem la mais li mu leen defal tey daw na yaram daal da ngay xalaat ni ñi Cheikh Béthio waajur la féete ci ñoom. waaye loolu laa la waxoon ci décès boobu bi mu ñëwee nga Aïssatou waxoon nga ma loolu man damay wax rek benn yoon noppi bu demee ba ñëw nga justifier nga ne moo ne Aïssatou waxoon na ma lii de fekk man li may gis rek laay wax nekkuma fii di fanaanoo wala ma naan la xaaral ma xool kooku wala xaaral képp ku may seetal tam noonu laay defante ak yow lépp lu may jublu lu ma war a defante ak yow ci jaxaran bii laa koy xool léegi di la ko wax parce que su ma xasee ba jàkkaarloog yow léegi laa gis loolu muy match de football
muy politicien beeg muy lépp su may xool ci en même temps ci lay gis say sarax ci laa la koy wax man affaire de dóor yooyu man nekkuma ci parce que man am naa dama nekk nit koo xamante ne man dama direct dama juste sama raawaan tam noonu la ma yàlla bindee noonu laa mel kon damay liggéey bi may liggéey da nga koy respecté tamit nit ñi loo ciy wax rek bu ëllëgee nit ki gis ci boppam tam du doon ku lay bàyyi mu ne benn bu barkeel moo gën fukk yoo xamante ni mu ne dara lew ci man noonu laay liggéey moo tax ma ne la coowal Petrosen bi nekkul loo xam ne coow bu yomb la du coow buy gaaw a deex du coow buy gaaw a fay parce que sénégalais yi dañ ko jël en main li may ñaax jeunes yi mooy fii li fi am na fi yàgg nañ koo xam président Ablaye Wade mi fi nekkoon xam na ne lii yëpp am na fi mais lu mu doon traité nànk la mais ñii dañoo ñëwee ci dën ñëwee ci doole mbir da nga ciy def nànk dal ci nànk mais boo ko defee bu baax rek dal ci bu baax moo waral bi nouvelle bi ñëwee sénégalais yu ñenn ñi bett na leen waaye ñenn ñi bettuñu ñu mel ni que Alioune journaliste boobu ñoom yooyu gëstu yëpp mu ngi ko doon def di ci def ay waxtaan nit ñi di ko ñàkkal fayda di ko soofantal fekk ressources yi ñu am yëpp daf ci doon waxtaan man dama koy suivre nit ñi di ci wax di ko ŋàññi naan kii lii la wala kii dafa wérul fekk li muy wax yëpp lu mu gëstu la lu mu xam la te Macky Sall tey coowal pétrole bi li ñu ciy wax yëpp lu mu jàng la lu mu xam la lu mu maîtriser la kon nañu fexe situation ñu leeral ko ci bopp sénégalais yi ku ci nekk xam foo féete mais dëkk bi daal dëkk bu jara ndëppal la dëkk bu jara génnee sarax la dëkk bu soxlay ñaan la parce que ñi fi tëdd nii bàyyiwoon nañ fi loo xamante ni mu ne moo ñu sauvé tey ba suñu dëkk bi tàkkul mais nañu fexe daal ñi nga xam ne ñoo taq ci mbir mi nañ jug ci seen bopp nañu fexe jukk nañu fexe jukk. dernière question bi avant ñu dugg ci côté musique bi tuuti mooy soxna Aissatou tey Alioune Sall ak wala employé bu ko jegee coow li am na d'accord en tant que doomu réew may bu la seet solo tey am nga noo ko mën a dimbale ci coow li parce que du coow bu neexee yàlla buy ñëw moom mooy man doomu aadama yi yàlla daf maa dénk mission la ci man may taxaw di dimbali jaam ñi mooy képp koo xam ne am nga tolof am nga jafe-jafe boo ñëwee incha allah bu ñu taxawee ñu toog dinaa seet lan mooy sa gàllankoor ak li koy dindi lépp loo gis rek am na solution yàlla problème boo gis rek tagal na ko solution. waa côté mystique bi liñ ciy wax moom mooy la ma daan wax rek nit ñi nañu gën a góorgóorlu seen bopp côté mystique bi tam nit ñi dañ ko xaw a sàggane mooy nit ñi jógatuñ seen bopp parce que jeunes yeeg ñenn ñi ñëpp booy seet sax majorité bi seet seeni mbir ñi xaw a âgé ñoo koy def mais xale yi léegi dañu xaw a sàggane seen domaine mystique moo tax lu ñëw daal seen kaw te seen jaamu yàlla tam dafa des parce que boo nekkee ci tilim lu ñëw lu bon day ñëw dal ci sa kaw waaye boo nekkee koo xam ne da ngay saytu sa bopp di xool sa bopp di génnee say sarax parce que lépp loo gis rek rawaan bu bon la ñuy yónni pour mën la atteindre lu bon loolu dal la waaw loolu dañ koy def à bas âge dañ koy def parce que bu dee koo xam ne xamagul jigéen xamagul dara loolu tam dañ koy defal mag am na mag yoo xam ne tey góor ñi ñuy tukki xam nañ loolu ñi fi nekk xam nañ loolu am na seen jabar tey dañ koy def seen jabar mais tey buñ ko wàccee sax beneen góor dootu ko xool beneen góor dootu ko tiim loolu dañ koy def loolu yëpp dañ koy def ba ci jublu ci loo xam ne borom mi ngi yóotu loo xam ne mu ne dafa dëgër am na ñoo xam ne seen mbir dafa dëgër dañu nekk bitim réew yor lool ak loolu mais lu ñu yor duñu xam fu mu jaar seen xaas day aw fii di génn fee di aw fee di génn fee ba à la fin dañuy dem ñu naan diw de nangam bii diw de amoon na fii temps fekk ñàkk toppatoo sa bopp alal tam dañ ciy ñàkk sa bopp mu ngi mel ne nga am sa kër tey boo ko clôturé wul def am loo ci ji wala nga am tey salade boo ci ji wala leneen lu ñëw mën na caa dugg yàq loolu kon nit ku nekk da ngaa war a ñàkk sa bopp parce que neen moom loo nekkee neen rek neen doo nga la ciy fekk mais loo duggeewul neen du la ci fekk. parce que ñooñu damay jànkoonteeg ñoom affaire u këyit affaire u jafe-jafe wala nga dem foofu noonu wala fii ay mbokk xeexee la fi nga dem foofu sa mbir dëgër wala nga war a jóge fii tàggatoo woo defoo say sarax nga dem say fu dëgër yooyu yëpp dafa taxaw. yaa ngi dégg ba sa wàllu alal noo koy gérer mu tasaaroo wala nga bëgg dugg ci lii hésité dugg ci leneen yaa ngi dégg wala nga nekk sa wàllum sëy mu jafe wala nga nekk jigéen joo xam ne da nga am problème pour couple nga war a nekk ak nit nekk ba du yemb du mu war a yembee yooyu yëpp dafay taxaw wala nga war a situé wu sa vie professionnelle doo xam fooy taxaw mu ne yooyu yëpp day daw ñi nekk bitim réew day dal tam ñi nekk fii waaw yooyu yëpp dañ koy saafara ci kàttanu yàlla ñun lépp lu ñuy def rek mu ne ci ginnaaw yàlla lañ taxaw te macha allah ñu ngi ciy sant Ahmed léegi ñun kenn dootuñ présenté yàgg nañ fi duñ fi nekk tam keroog am na koo xam maa ngi koy dégg mu naan ay 100 euros yaa ngi dégg di déclarer ay 30 000 ak yooyu noonu ni ñu fexe tam liggéey bi ñu ciy yembal nit ñi daal di leen dimbali. parce que ñi nekk bitim réew tam am na lu ñu bëgg boo jógee tey naan nit ki fay ma 100 euros
wala fay ma ay 30 000 yooyu noonu waaw mbir mi jamono dafa toll jamono boo xam dafa metti tey bu jógee ci loolu nga war ko defal mystique day nekk loo xam ne day metti nañu seet nit ñi ay sénégalais la ku ñun ñu xool ni mu gën a yembee ñu leen di jàppale te tam ngal sarax yi nga xam ne dañ koy war génnee pour ñoom képp ku ci laaj ni sarax boo bëggee la nga koy defal mu baax da nga koy génneel ay saraxam te yàlla tax bu ko defee sa liggéey du yàqu parce que rawaan yi moom bu ñu xasee ba woon la ginnaaw dootoo wax ne ñaari baat yu dend mu nekk xam ne rawaan bëgg na ko rek ñu defal ko bu ko defee mu mën a yemb parce que ñun umpale wuñ ne lépp lu ñuy liggéey rek rawaan yi la ñuy àndal pour mën a def loolu parce que ñoom ñoo ñu épaulé ci yoo xam ne ñoo koy war a def. waaw Modou Lo Eumeu Sène dina nekk combat bu métti waaw combat bu métti ci Modou Lo lay doon waaw day métti ci Modou Lo parce que umpale wu leen ne ba may wax combat Balla Gaye fii loolu lu ma doon wax ak moom la boobu bugguma woon di wax ci mbiru combat waaye combat bi du yomb. du combat bu yomb parce que tey Eumeu Sène combat bi daf koo teg fu sori waaw combat bi dañ ko teg sori te loolu combat revanche la ci Modou Lo moo tax combat bi du yomb ñi koy gisee ni dafa war a yomb di pronostiquer nañu gis ne combat bi du combat bu yomb waa Eumeu Sène du koo xam ne dañ koy caxatee loolu kuy tëdd di nelaw sax buñ la yee war nga koo mën a xam Eumeu Sène du mbër moo xam ne mbër mu ndaw la même bu dee dafa âgé moo mag Modou Lo bu kenn jàppee Eumeu Sène foowukaay Eumeu Sène du ay fo Balla Gaye itam noonu lañ ko daan jéem a cokkaasee di ko jéem a làmbal bi mu fi amee ay tolof mais waxtu yii nii ak waxtu yi passé bokkul nañu moytu gis mbër mu toog tranquillité Eumeu Sène boo ko xoolee di nga xam ne mbër mu sérieux la mbër mu def farata li mu def Modou Lo it mbër la mais dafa am ay différence yoo xam ne sa différence mentale la parce que ñenn ñi seen mbappat dafa yàgg dañu yàgg ci ay mag te Eumeu Sène dafa bokk ci genre mbër yooyu dafa nekk mbër moo xam ne ay mag ñoo ko yàgg encadré te xale banlieue la dafa yàgg ci loolu parce que Modou Lo tey bu ñu waxee làmb tey Eumeu Sène moo ko ci jiitu ëpp mën naa wax ni moo ko ci ëpp expérience waaw moo ko ëpp expérience te Eumeu Sène mbër mu sérieux la Modou Lo it mbër mu sérieux la xale la waaye du yomb bu neexee yàlla nee naa la man nekkal ma fi kenn man nee naa la man damay gis dara ci nit waaw comme ni Balla daan def man faruma fenn golf laa dëkk waaye faruma kenn man sama bopp laa faral ak yàlla ak yonent ba man faruma kenn sama poos laa faral kii ñëw di wax ak man ñuy déggoo man kooku laay jëflanteel nekkuma fan di wor kenn par kenn parce que ginaaru kenn nenuma kenn moomu ma damay liggéey kuy ñëw ñuy jëflante bu ñu déggoo ma defal la li nga bëgg mais man nekk ma fi pour kenn ñëpp laa fi nekkal képp koo xam ne tam am nga aajo ci man boo ñëwee bu neexee yàlla dinañ ko jëflante secrètement du ma tam kuy toog naan diw mi lii wala diw mi laa wala lële boo amee ci man aajo dinañ ko traité discrètement même boo mënta ñëw boo ñëwul man dinaa la mën ñëw fekk si ñu liggéey lu ñuy liggéey bu waree tey nga ñëw tamit ñu war a def nangam naa leen nangam bi war nañ koo def man sama yëf ci noonu laa koy jëflantee lépp lu ma la wax nag dama lay wax jëlal big ak fay nga bind ko jëlal agenda man loolu man ñeme naa ko te yow xam nga li may wax pour bu déedéet du waxaat jaaraat parce que looy jàpp la man su ma seetee restaurant bi lay taxaw te waxtu may wax su ma waxee su ma jógee rek pare naa ci parce que liñ naan jinne du gestu jinne du gestu bu ñu xasee ba wax ci kanam la ñuy jëm ñu bëri xamuñu loolu mbiri rawaan gestu amu ci su ma xasee ba romb li may wax pare naa ci nit mooy delluwaat 1 an après une semaine après wala génn rek dama diw de li nga ma waxoon léegi woo ma téléphone li nga ma waxoon de gis naa ko yenn saa yi ñu jëflante balaa sa sarax di génn sax nga ñëw na ma ah man de li nga ma waxoon gis naa ko mu ngi mel ni bal maa ngi ciy doog a jot nii lii nii de damaa dem rek ñu ne ma nangam bi man sama seet noonu la. waaw waxoon naa leen ko après élection nañu moytoo taal dëkk bi xam nga ba may wax nit ñi xam nga wax neex na waaye dégg ko nag. waaw dama leen koy rappelé waat nañu seetaan vidéo bi ñu mujj def ba ma leen après élection nañu moytoo taal dëkk bi. waaw mi ngi nii man am na loo xam ne du ma ko raay-raayal amet yow xam nga samay mbir xam nga samay wax. waaw am na ci ñoo xam ne tey ay personnalité xam nañ bi samay mbir xam nañ samay wax. fii nag koo fi woo mu foog ne ni yow da ngaa am bokk ci façon yoo xamante ni ñoom ci loolu la ñu kii man woowuma kenn ku ma doyloo xayrun bismillah maa ngi toog ñeneen ñi bëgg tam ñi ngi ñëw ci ñu ngi ciy gis seen bopp macha allah man woowuma kenn àdduna bi yëpp umpale wuñ ne tey man international laa comme li ñuy wax
waaw tey bu doon équipe boo xamante ni dañ ko joué man ci titulaire yi laa bokk man nekkuma di wax fii wala di wax fee wala di waaw man woowuma kenn jaayee may woo yow xam nga loolu waaw kon maa ngi sant parce que vidéo bu ma mujj gis yow gis nga nombre de vues yi ci nekk parce que turu yàlla yi laa doon waxtaanee parce que mbir du hasard lépp loo gis rek mënul nekk hasard loo gis rek am na ku fa yàlla di jaare ak lu tax mu am kon nit ñi buñ am na ci loo xam ne buñ ci jugé nañu xool lan moo tax borom di wax li ñu gas wax ja wax bala moo neex da nga koy gas nga xam lan moo wundu wax jooju bu ko defee di nga xam lu mu ëmb wala nga laaj boo laajee rek di nga xam mais boo doonee ku du laaj rek toujours da ngay daanu